Bismillah. Que faire pour éblouir tout ce monde? Naka lay def pour xoy nit ñëpp? Naka lay def pour nit ñi jublu ko? Éblouir mooy séduire. Que faire pour contenter tout ce monde? Naka lay def pour faj aajo ñëpp? Il faut être ingénieux dans les moindres détails. Faaw nga nekk u muus lool ci détails yi gën a sew, afin que nul ne trouve à redire, ba kenn du am lu mën a wax. Alors on se souviendra de ces jours. Léegi nag kon dinañ fàttaliku bés yooyu noonu. Les aïeux en parleront ailleurs. Géwél yi danañ ko waxtaanee feneen. Les vieux en diront un mot à leurs petits enfants. Màgget yi danañ ci wax ab baat seeni sët. Lorsqu'on verra apparaître benn fa au milieu d'un cercle quelconque, bu ñu demee ba gis benn fa mu fël ci digg géew bu mën a doon, on dira avec respect et admiration, danañ wax ànd ak respect ak fonkel, le voilà ma nga ne, rêveur sur le tara humide, ma ngay gént ca lal bu tooy ba. Le père de Kani semblait scruter inlassablement l'horizon. Papa bàyyi Kani mi ngi nuru kuy xool asamaan si te taayu ci sonn ci. On eût dit man nañoo wax ne qu'il avait d'importantes affaires à traiter avec le soleil. Dafa mel ni dafa am mbir yu am maanaa yu muy traité ak jant bi. Qu'il guettait par-dessus mu ko yëndu ci suuf. Les cimes épaisses des Kayel Sedara ci suufu bant yu sew yu dijj ya yu kay garab gu ñuy wax Kayel Sedara. Mais le soleil ne se montrait pas encore, waaye jant bi woneegul boppam ba tey. Le père Benfa se leva. Père Benfa jug na, fixa longuement l'horizon d'un regard mélancolique. Xool na lu yàgg ci kaw ci xoolin njàqare. Xool na lu yàgg asamaan si ci xool bu triste. Mélancolique mooy xasin, mooy triste. Poussa un soupir, daa di noyyi mu noyyi, et tira son chapelet, daa di yëkkati kurusam. Il fit quelques pas vers la cuisine. Def na yenn jéego jëm ci dend ak waañ wa, jëm ni dend ak waañ wa. Se baissa mu sëggoon, retourna une calebasse renversée et s'arrêta un moment. Retourna mu wëlbati une calebasse ab leget renversée bu dëpp woon et s'arrêta daa di taxaw un moment ab diir. Il fit plusieurs fois, defoon na ay yoon le va-et-vient, def na yoon dem ak dikk, entre la cuisine et la porte de la véranda, ci diggante waañ wa ak buntu perron ba. Dans un silence ci aw cell que troublait seulement le tintement régulier des grains de chapelet. Ci cell goo xam ne li ko yàq tuuti, li ko yëngal tuuti, doonu lenn lu dul yëngu-yëngu peru kurus yi. Mu nekk ci cell goo xam ne daal dara yëngalu ko lu dul ne yëngu-yëngu yi nga xam ne daa ànd ci peru kurus gi.